xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum Pape Cheikh Diallo day daan nay amagun kon 87e arrestation di am maître coranique bu ñu jàppee ca Touba. Exécution d'une délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye brigade de recherche bu Kër Massar day daan nay enregistré 87e arrestation maître coranique bii di wuy turu Cheikh Bachirou Mbacké ñu interpellé ko mu dëkk ci Touba daan nañ ko yóbbu kon mercredi matin ci locaux yu compagnie de gendarmerie de Kër Massar bu ñu sukkandikoo ci ay information exclusive yu Seneweb situation bi nag daan nañ ko placé en garde à vue après avis du doyen des juges près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye. Cheikh Bassirou Mbacké jàpp nañ nag dafay am relation amoureuse avec un suspect déjà arrêté dans le cadre de cette affaire. Son présumé partenaire n'est pas une célébrité maanaam kon ki nga xam ne mooy présumé partenaire am nag du nit ku siiw waaye enquêteurs yi ci boobu nag daan nañu collecté ay preuves concordantes contre le maître coranique procureur biir Saalum di ko nag kon mi ngi topp évolution boobu lépp dossier waaye daal kon nañu xam ni mbir moom ma ngay avancé bu baax a baax. Médina benn waay lañ fa interpellé ngir atteinte à la pudeur sur une mineure de 15 ans loolu yi day commissariat d'arrondissement bu Médina daan na teg loxo le 26 avril 2026 benn waay pour des faits d'attentat à la pudeur ak détournement de mineurs. Commissariat bu Médina daan nañ koy informé ci ab cas présumé de viol attentat à la pudeur et de détournement de mineurs de 15 ans mu am ci place de la nation bu ñu sukkandikoo ci loolu nag daal victime bi mise en cause bi dafa jege woon mise en cause bi pour sàkku ci moom ndimbal mu dimbali ko mu ñibbi ci këram ginnaaw ab xew-xew bu amoon ci place de la nation ba ci loolu yi mu bëggoon a ñibbi waaye waaja nag nekk ca moom di ko jéem a làmbatoo ko raay loolu yi moo tax kon xale bi daal koy yoole benn waay bu am 49 ans di ab agent à la pédiatrie de Guédiawaye moo génn àdduna alterné 27 avril 2026 ginnaaw boo xamee daan nay daanu ci ab car rapide à la hauteur de la préfecture alerté les sapeurs-pompiers daan nañ ko évacuer en urgence à l'hôpital Roi Baudouin ca foofee nag daal fa la ñu constaté kon ak génn àddunaam identifié comme Ali victime bi nag daal yoroon na ci moom ay effets personnels yu bëree bëri ab sakos boo xam ne 2 millions mi ngi ci woon buñ sukkandikoo ci Seneweb ab autopsie nag daan nañ koy ordonné ngir déterminer lan moo tax moom mii daal mu daal di génn àdduna. Coup dur pour BBC malade et affaibli actrice yoom na daan nay annoncé ab mauvaise nouvelle moom actrice bii di BBC day daan nay partagé ab message émouvant ak ay fansam ci compte Snapchat am moom mi daan nay révélé traversé ab période boo xam nag daal bu metti la loolu yi li ko waral bokk na ci génn àdduna maamam ak ay épreuve personnelle yoo xam ne jamono ji kon nag daal loolu yi moom moo ko daal di affecté ci message bi nga xam ne nag kawteef daan na koy lire daan nay confier nag daal moom mi daan nay affaibli physiquement au point dina plus pouvoir marcher maanaam kon toog na ñaari semaines yoo xam ni mënatul dox jamono ji muy nekk nag di tane mi ngi sant bu baax a baax yàlla ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ko doon taxawu. ci loolu yi BBC moom mii daal di xam ne nag daal mentalement ak physiquement dafa sonn loolu yi moo tax kon mu daal di xam ne ni dafa bëgg a jël recul ngir loolu yi nag daal di am quelques jours de repos total durant lesquels elle sera injoignable ngir nag daal mën a kon wàllu wér-gu-yaramam ci boppam mën koo toppatoo bu baax a baax. Bambey critiqué par sa hiérarchie la charge de la formation de la DER moom mii day moo doon jéem a xaru climat bu doy waar lool moo am ca délégation générale de l'entrepreneuriat rapide des femmes et des jeunes DER/FJ de Bambey au lendemain de la tournée de l'administratrice générale Aïda Mbodj un événement tragique a failli coûter la vie l'un de ses collaborateurs. Ousmane Ndiaye di chargé de la formation au sein de l'EDE antenne a tenté de mettre fin à ses jours loolu yi day dafa daal di nag dugg ci ab teen moom mii di Ousmane Ndiaye moo doon jéem kon xaru foo xam nag soriwul dara logo yu institution boobee bu ñu sukkandikoo ci ay sources nag concordante c'est désespéré mi ngi am ginnaaw ab remontrance de la directrice générale lors de son passage à Bambey Aïda Mbodj mii nag daal dafa critiquer publiquement Ousmane Ndiaye ngir ab défaut de résultat ci ay mission de formation am loolu nag daal daa koy affecté mu daal di jàpp loolu nag daal ab affront insupportable la
agent bi nag daal di décidé kon daal di xaru faute heureusement boog la dara am nag daan nañ koy éviter ginnaaw bi nga xamante victime bi daan nañ koy génnee ci ndox mi loolu yi nag daal dara mujj ko jot dina koy évacuer en urgence ci hôpital bu Bambey pour ab prise en charge médicale loolu nag daal ñu war a souligner Ousmane Ndiaye ci moom am militant de longue date la bu Aïda Mbodj moom mi ngi dëkk ci commune bu Baba Garage waaye moom mi nag daal kon li nga xam ne ay wax nañ ko kon moo tax mu doon jéem a xaru retrait frauduleuse comment Abdoulaye Seck a dépensé l'argent volé di Dame Amar ñu defeere ko alterné par Abdoulaye Seck di doomu ancien premier ministre Idriss Seck daan nañ koy placé sous mandat de dépôt moom mii de dinañ ko àttee le 4 mai prochain pour retrait frauduleux collecte illicite division des données à caractère personnel et tentative d'extorsion de fonds bu ñu sukkandikoo ci libération mi nga xam ne daal mi nga xam ne lu nu mel moom mi mandaté pour retirer 3 millions francs CFA il a claqué en 10 en boîte. Il a en claque 10 en boîte bu ñu sukkandikoo ci déposition bu plaignant bi Dame Amar nag daal moom mi ngi xam ne nag daal mbiri mi ngi xew août 2025 ca Paris mandaté pour retirer 5 000 €, soit plus de 3 millions de francs CFA avec la carte bancaire de la victime au guichet de l'hôtel Punchela mise en cause ci boobu nag daal daan na détourner les fonds au lieu de le restituer il se serait rendu en boîte de nuit ak complice loolu nag daal mu daal dépensé ci benn soirée boobee 10 150 291 si loolu nag daal te amul ci benn autorisation ci li nga xam ne moo di ki moom boobee lépp carte loolu moo tax kon mu daal koy yóbbu ci yoon. affaire Doudou Lamine Dieng 6 nouvelles arrestations daan na ci amaat ñaari agent du port de Dakar ab célèbre vétérinaire ak acteur de la série Mariama gendarmerie nationale ci commandement bu général Martin Faye daan nay nag daal am ab pas bu décisif kon ci cadre de lutte contre la délinquance la criminalité les pratiques contraires aux bonnes mœurs au Sénégal c'est dans cette dynamique que la brigade de recherche à Keur Massar daan nay enregistré kon ay arrestation yu yees ginnaaw exécution d'une délégation judiciaire émise par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye téléphone bu Doudou Lamine Dieng mi ngi commencé wax bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yi nag daal 6 nouveaux suspects daan na leen interpellé ce mardi par des gendarmeries en civil à bord d'un véhicule banalisé exploitation bu téléphone bu banquier bii di Doudou Lamine Dieng nag daal ñu daal ko interpellé woon depuis le mois de février moo tax kon ñaar teg loxo ab présumé partenaire son présumé partenaire bii di wuy tur Biram Fall di agent du port autonome de Dakar interrogé par les enquêteurs moom mi daan na cité collègue am bii di Bamba Amar en service à la facturation au niveau des ports de Dakar moom mi ñu daal koy jàpp kon ginnaaw ba ñu daal koy embarqué par la baie de Keur Massar ba tey ci ay avant Biram Fall daan nay kon cité acteur Abdou Aziz Gueye de la série Mariama qui a été arrêté par les gendarmeries soupçonné d'être un partenaire de banquier Doudou Lamine Dieng le célèbre vétérinaire Ibrahima Bitar moom mi itam daan nañ koy interpellé en son tour le 5e suspect à la plainte le peintre Mohamed Diop moom mi daan nañ koy teg loxo ginnaaw exploitation bu téléphone présumé partenaire am bii Doudou Lamine Dieng bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu soxla nag 6e suspect bi daan nañu teg loxo El Hadji Malick Diaw moom mii doon amal ay relations amoureuses avec ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak Doudou Lamine Dieng d'après les preuves concordantes collectées par les enquêteurs grâce aux outils techniques d'investigation soviétiques de la compagnie de Keur Massar les 6 derniers interpellés ont été placés en garde à vue après avis du juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen